donc Xoos ñu ngi lay nuyu. mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. waaw maa ngi ziar alors tey mu nekk cérémonie dédicace ak showcase bi nga xamante ne Ngaaka Blindé moom la bëgg a defal ñi nga xamante ñoo ko doon xaar album moom ñu gis la tey sa teewaay lan moo waral exactement sa teewaay tey. bon sama teewaay lu ko waral mooy que de un mooy Ngaaka sénégalais la. sénégalais la donc mu nekk nit ku baax aussi xam nga ñu ñëw ba agence ba invité ñu man Capo ak yeneen responsable event pro yi quoi ñu ne pourquoi pas parce que sénégalais la quoi donc ñun sénégalais moo ñu tax a jóg quoi donc ñun xaritu ñëpp neen ñun ñëpp bokk ndey ak baay quoi tu vois. D'accord. donc en fait lenn rek moo am quoi mooy na gars yi xam ne que ñun ñëpp bokk ndey ak baay ñun ñëpp a nekk si aar bi ñun ay jeunes neen ama pep moo gën yu ret quoi nanu jàppalante ñun ñëpp man ku xewle dama lay jàppale pour nga avancer quoi man jeune bu avant jeune yëpp laa bëgg ñu réussir ñu nekk si aar bi muy rap bi laamu beeg xam nga film yeeg lépp lu mun si doon quoi tu vois waaw. voilà donc kon daal su ma comprendre yow daal lépp li nga xamante ne jeunesse sénégalaise mu ngi ciy yëngu nga mun ci apporter sa soutien rek. man lépp lu jeunesse sénégalaise di yëngu dama siy dugg. parce que man ñëpp laa bokkal ndey ak baay amul du aw ma kiiroog ñaar kenn. tu vois donc ñëpp laa am non amul xaaj ak seen. muy Ngaaka keneen su xewlee damay dem pousser ko quoi parce que ñun ñëpp ay jeunes nañ quoi tu vois donc nañu poussante ñun ñëpp réussir andoo quoi man loolu laa gis quoi pas kii réussir kii bañ a réussir non. alors yow tey en tant que artiste ban attente nga am ci albumu Ngaaka Blindé bi. bon lu ma si am mooy di ko ñaanal yàlla mu réussir mu avancé dem international xam nga am disque d'or am lu gën a ëpp loolu faal. incha allah ñun ñëpp xam nga képp ku si nekk si aar bi sa wërsëg si loo si war a am da nga koy am incha allah. voilà donc loolu moom moo nekkoon cette interview avec Xoos ñu lay jaajëfal di la remercier bu baax a baax. jaajëf bro jaajëf bëgg naa la